Assalamu alaikum wa rahmatullah wa Sénégal. Man la Momad Ndaw, président de la Commission nationale de régulation des baux à usage d'habitation. Muy kurel bi nga xamni moy saytu lepp lo xamne mo jëm ci mbirum location fi ci rew mi ci Sénégal. Ma ngi leen di xamal ne amna ay bailleurs yuy wax mbirum surface écologique pour baña wañ. Ñu wax leen ne leen yoon dafa wax ne bëpp bailleur bala nga loué kër da nga wara défar surface écologique ba paré jël feuille bi copier ko jox document bi yépp jox ko ki nga xamné mom moy locataire bi bala mu la fay ben mère soko defulé yaangi nek en infraction kon bép bailleur bo xamné défar lo surface corrigée bi ci ba nga xamanténi bi ci la waji di dugg jox ko copie bi yaangi nek en infraction mëno évoquer li nga xamné mom lañ wax surface corrigée kon da nga wara wañ ma ngi leen di gërëm leen sax.